nga mëna xam sa acte yi dox sa digënté ak sa borom ak sa acte yi dox sa digënté ak sa borom waye loolu boko ci jëlewul kon dafa melni li nga woron pertement yalla ci yalla ko sax mune bokk na ci yoyu nit ki da fay nek ragal yalla ci leppam da fay fenc gundam ben way mu ne da fay da fa doon setlu ben kenn ko xamne ci ku baax la jaamu ko fi yalla ndax nit ki day nek ku baax nek jaamu ko fi yalla waye fekk ko am jikko yo tat mu ne nak man gis na lu muy jaamu yalla gis na lu muy taxawoo dama dama soxla ko xamne daf may tàggat ma nekk ci ginnaawam fenn rek laa mën a jaar testé ko xool mooy ma xool ndax moom ku jub la ku ragal yàlla ñu ne benn imam la ci dëkk yi nekk fi mooy dëkk ñoom Angleterre ñu ne comme ñoom dañuy jël ay bis di tukki di dem waaye ci moom dafa dóor ne ci bis bi ba benn bis moom xam na ne imam bi ci bis bi lay yéeg ñu ne lu mu def mu ne imam bi da ko jox xaalis bu mu koy wecc mu ëppal ci ñàggaram ci wecc bi mu doon wecc imam bi imam bi mu ne bu mu xoolee gis wecc bi ëpp na ñàggaram mu toog mu yàgg ne ah lii de ñàggaram la bëri ñu bëriwul muy gis bu yàgg na naa ko teel nee na bu muy wàcc mu ñëw wecc moom ne ko ah ñàggaram yi daal mu ne waaye dafa la taxaw ne ko man yow laa ko seet yow mii laa doon wër la gis naa ay borom xam-xam yu bëri gis naa suñu jàng yu bëri waaye ku am ci ko mu rafet ragal yàlla ko la ko seet mu ne daal di topp ko mu nekk sëriñ moom koy jaar kon loolu lu muy tegtal mooy ragal yàlla moom mooy jural ci mu am ci ko yu rafet loolu fu xeex dara lépp loo xam ne jullit bi nee nañ ay jikko moom mooy waral nit ñi topp ci ginnaaw ndaxte yenn saa yi fi wax wax joo xamantene nii fekk am na ku bàyyi ci moom xel jàppoon na nit ku baax la moo tax jullit bi fu mu mënta nekk ñun nañu defar suñuy comportement ni ñuy waxee ni ñuy doxee fu ñuy dugg fu ñuy génn ndaxte am na ñoo xam ne loolu la ñuy bàyyee xel ci yow xam nga waaye bi mu ne waaye dafa gént mu ñëw ci buur bi mu ne ko man damaa gént mu expliqué ko gént ba pare mu ne ko yow gént bi lu muy tekki mooy sa waa kër yëpp yaa leen na rasul sa njaboot yëpp yaa leen na rasul buur bi ne kii la dafay dem boo xam kii ñaaw na torop mu demaat ñetti li waat keneen gént bi kooku ne ko ah yow de da ngaa nër a udd fan mu neexal ñoom ñaar li ñu wax fa wute wutewu ñoom ñaar li ñu wax wutewu kii dafa ne ko rek yow sa njaboot yëpp yaa leen na rasul waaye keneen ki ne ko yow ku nar a gudd fan nga ñoom ñaar dañu wax wuto waaye ci waxi bi lañ wute mooy nit ki toujours war ngaa bàyyi xel ñi ngay waxal surtout bu fekkee da ngaa nekk koo xam ne dañoo bàyyi ci yow xel mu ne bokk na ci li nga xam ne moom la jikko yu rafet di def ci nit ki mooy day tax nit ki day moytandiku di lor nit ñi dina islaam dafa bëgg ñu julliti ñuy dëkk bugul kuy beru anam ma ne gol bi daal dafa bëri dañoo bëri coow dañoo bëri kii man xaaral dem dëkk fële déedéet islaam bu bëgg ñuy dëkk suñu biir ngay accepté say bopp jinit di la lor di la wax ngay muñ amaana yow muñ boobu ngay def xëy na loolu mun a def naa bu bëri ci ñoom buñ la loree it nga daal di koy nangu nga daal di muñ kon yow yaa ngi am ñaari yoon ñoom ñu ngi bàyyi ci yow xel mu ngi lay lor yaa ngi muñ xam ne yow kon diine moo la yor waaye beneen bi yow muñ bi ngay muñ muñ seeni lor yàlla mun na ci bindal ci yow moo tax yow sa laas mu ne man kaa na yóbbu ni billahi wal yow ni daa xib fa laa yóbbu si jaa kon dafa bokk ci jikko yu rafet yi lii tegtal ngëm yàlla mooy ngay moytandiku di lor say bokk jullit dafa am benn soxna bu baax bu mos a génn àdduna ñu ne nit ñu koy def sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy nettali bi sala sala ñu ne ku baax la woon ku mu doon jaamu yàlla julli kat la woon woor kat la woon sanaxe kat la woon waaye lenn rek moo nekkoon gëf moom mooy ku mu doon tooñ la mais nekk sala sala mu ngi sa kon loolu julit bi na fexee
Lui, mon moyen de te dire, l'idée de l'équipe n'est pas.
non li mujjé né liggé ci nit moy non mo dañé la bu jullo rek dañé non ci nopi waye yalla sallallahu alayhi wasallam né ñu nit ki buñ ko dencé ci gamélam bu sul ko da fay dégg ay tank yi nga xamné ñom ñoko sulal bu ñuy gën kon non tam mo mujjé liggé kon boy jull nañu profito fofu xalé boko yoré sahaba yi né nañ bu jëk way jull salafus salih dañ doon jangal seen do ñi nek xalé dañ ko wax la ilaha illallah lool lañ doon xowé seen do ñun liñu wax ayo neñ ñoom dañ ko wax la ilaha illallah muhammadu rasulullah xalé bi lool lay magal ko ku magal lool am nañ ci door ko rafet li am ci ko yaa rat islam ñoom ci lool mën la xalé bu tuddo am na ay taq war nañ ko tuddu war nañ ko waray sax war nañ ko xamni pour rafet waye ñun jamono ci day gis ne ko xamne papa mo ko tuddé pour bu rafet waye gis bu dé ben ma mu sangé ko fi té lolu ak xam la bo xamne mom xalé bi moko mom motax ñu wutal ko tuddu yalla sallallahu alayhi wasallam dafa mu sa ñew ci kër Umar mu fekk fa ben doomu Umar ibn al-Khattab doom ñu na asiya ko ma asiya mais asiya bo ko fi ci arab moy kuy moy kene salaas ko ni deet tuddé lam ko jami la ndax doon def lo xamné ci tour yi sax def tour wul ay tour yu rafet diko changer parce que dañu def ta faamu ci tour yi ñu société sénégalais non lañu def da ngay gis xalé lolu muhammad ah ki de muhammad ma sha Allah nga content wala ki de sama serigne lañ ko tuddé ni content ci lolu mais lolu ak xalé bi légui lan motax xalé yi légui changer ci yow tour bu baax ko changer mais lolu bokku ci ay jikko yaa mbokk yi bokku na ci jikko yu rafet yi moy kersa nañu fa xamé dëgg lay suwat kersa yow bo gënné ci mbéd bi suñu mag yaani ci way jur yi légui nekkul xalé yi ñoo muy sëkk waye mag ñi muy sëkk ku nekk ci ñun bo sëkk lu xam nga lool bu ñëk da ngay wax xalé bu muy sëkk du la xol benn yoon waye légui mag ñi ñoo muy sëkk kon yef yi wul beut ko no yo yef ci ay jikko yu bon na bokk nañu xébé délé ci wat jikko kersa ñu yar ci xalé yi yalla yalla Musa alayhi salam mu démé Madiana mu fekk fa gaay mu gis ñaari jigéen yo xamné ñu ngi tok bëru goor ya nga ci téñ yi ni rot ndax téñ ba mo fa nek té ñu am kattan bu xënté la bu mu gisé ñaari jigéen ñi rek ni ñi bëgg nañu lan mo wara tax rek Musa fu mu tok mu jox di leen liggéey lo dafa xam ni ñi am yar parce que lutax demu ñu buxante ak goor bi té lool moy leen demu ñu buxante ak goor yu dem tok bëru di xaar mo tax mu laaj leen ñu ko ñu kat dañu bëgg lool waye fi goor ñe fi nek mu xam na ñi ñu baax leen mo tax mu rootal leen ci tay bi leen waye gis nga résultat li mu sentu won ci ñom loolu moy li am kersa bi ak yaru bi be taxol ñu beru doon xaar be goor ñu bare loolu feñaat na ndax kiko fekkon fofu mu toog ne ko sama papa mo la ko pour bëgg la fay ba ñuy and bi mu ñew sax dañ leen ko jaat ko ihdahu ma tamsi ala istihya tu muy ñew mu ngi dox ne mu ngi and ak kersa wo waye bi ñuy and feñ ndax dafa ne Musa bayyi nga jituma ndax bugul sax Musa nek ci ginaaw kon teggir yooyu yar yooyu war nañ ko delloo si waat ñu jàngal ko suñu rakk yi suñu mag yi suñu jigéen ñi ñu jàng ko ñu xam ko mbokk yi bokk na ci li jikko yu rafet di ñu jural mooy maandu nit bu amee jikko yu rafet dafay nekk ku maandu maandu ci li muy wax maandu ci li muy def maandu ci li muy atte jamono bi ñu toll bokku na ci li gina ñak rew bi moy ñak maandu ci lan surtout nak maandu ci atté l'islam lo xamné ni nit ñi xamuñ ci dara day gis ko xamné li ngui koy laaj jamm ci xamuñ ci dara waye comme talal nañ ko micro fokk mu wax yéne sallallahu alayhi wasallam ñoo na li ma gina na dal ci sama xéet moy al ibmatal mudhibi ay jik yu reena laaj parce que amna ñoo xamne jangu ñu ñom dañ ñu oustaz nga rek
jangu tamit nañu manu lo xamul ne xamuma ne nisbu al-ilm moy la adri gelu walu xam xam moy xawma waye dem di reewal nit ñi lolou da fay bokk tamit li yokku jikko yu ñaaw yi xew ci reew gis nañ fi nit tok ci plateau télé di dagalal ñaaw gis nañ fi nit mu tok ci télé li nga xamne mom moy delu waye juliti ginaaw alquran muy hadith nga xamne ñun bu ñuy jang hadith buñ fuñ ñu waxé na muttafaqun alayhi bukhari ak muslim ñoko solo rek dañ nan deug la nit tok ci télé di wax na ñoo ñuy wax deug kon ñoo ñu dañuy réer day tax nit ñi nga xamne dañ doon bëgg defo ci ñoom sax dañuy muju leen di tuté di xalaat ba ñi doon ñu xam fan lañuy fan moy seen delu waay kon nañuy manu mune manu da fay tax nit ki day defaru waye day defare dañuy mujjé ci xissa bi ben waye la tuddu Khalid ñu la fa nek ci ben dëkk mu sonn lool ndax dafa na way jëlum ko goor bu feer amul lu mu ko fajé ñu né ben waye dugg ci magasin bu muy jaayé ay film yi waye bu muy génné xalsa pour jënd ñu né kat ko dal fay wax waji jënd na ba dem bu mu xolé mu gis kalbi mu fekk ci xass bu bari té mo ngoy jëna ko féwa amul lu ko faté ah mu né kon dé da nga la yalla dikkel na ma ndax mu na jël ci ma fañ ci sama wëy ba mu yaa ya ru islam ñu ci mo mu né dé loolu ma né ni mu dénk ko né bu ko dénké ba ñu dikkelam mu né dafa mel giir ci fu mu tëdd am lu wacc ci kawam bu mu delu waji ci magasin muy xol mu gis carte visite waji mu ne kon li la won mu dem ba yegg fi waji di liggéey ne waji directeur ben société la bu mag ene bu mu yexé laccé ko secrétaire ba nak ndax da nga am audience dañ la wo fi mu ne dede mu ne ah kon na la sopar tay mu ne dimbali ma rek mu ne sopar mu ne ko wa dem mu duggé ci waji waji ne ko yow kan mo la wax nga ñew fi mu ne ko wa deglu ma rek da mo la bëgg wax waji nan mu ko deglu nan ko mo genn da mo ñu recevoir né mu genné kan ko waji sa waji xamné é li de mako mu expliquer ko kan yépp mu dal waji nan ko yow li fa ko ko jëlé mu ne ko suñu diiné l'islam yéne ñu jàng kon déjà mom mu ngi défar waji ene waji ko bu yegg ni xalaat ah ene diiné l'islam da mu diiné mu mel mu na yéré ni nit nga nek waji insibli ko jour bo ñu ci soxla yu mu nek ko mu tok xalaat mu li gis diiné l'islam rek mo ko mëna defal nit ene waji fu mujj wala manu bo mujj na ci am lu mu fajé mo jura mujj na ci am liggéey ndax waji ko mujj jël def ko secrétaire mu jël ko ba pare waji jël doom bu jigen me kon lool moy ne diine l'islam bu la yare do perte dara lepp kep ko xamne da nga bayyi dara da yalla rek tax yalla mo ne mo wutal la lo xamne mo mo gën li nga xamne mom nga bayyi kon ni ñaan ci borom subhanahu wa ta'ala yalla ñu yalla jéggu suñu bakkar yalla ñu yalla yërem yalla ñu yalla may li nga xamne mom moy tay ci ko yoro ci Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man ursila rahmatan lil alamin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ibadallah inna husnal khuluqi min asbab dukhulil janna faqad su'ila rasul sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yadkhulu an-nas al janna qala tahawwal dhati wa husnul khuluq rafet jikko dafa bok ci li nga xamne da fay tax nit ki tabbi al janna ben wa def ñu sallallahu alayhi wasallam ne ko dama lay laaj li ëpp ci li duggal nit ñi aljana lal ben sallallahu alayhi wasallam ne ko ñaari moy ragal yalla ak rafet lutax ñaari ragal yalla moy yaani sam ak li wax digënde ak sa borom rafet jikko moy yaani sam ak li wax digënde ak bani adam mu ne lolu moy li duggal nit ñi ko
ma tay mo yak ci ko yi moy réseaux sociaux yi ñi buñu xeyé ñi ci portable yi di toxal ay xibaar ño xam deug la mo xam du deug di gis ay mbir yo xamantene jaarul te yoyu ay influence mu ngi ci ndax te jabo bi buñu len yaru ndax te portable bi silamun suhaddayn fa ka ñaari bor day jëri waye day ba kon kiko yor war nañu xam nan la koy jëfëndiko bu fekke xamul nan la koy jëfëndiko rek koy kef da fay nek lo xamne lu yomb la te lo da fay bok ci nga mooy yak ci koy bokku na ci yit ak ray bi nga xamne ñu koy ray ñi nga xamne ñu ay julit bari na ci ci ay ndaw tay ñi ñuy ray moy ñi nga xamne duñu ay julit ma ma sa gis benn way gatt rapport la dama ko xamul nak mu mus ko deg benn gis mu tok ay nit seen ci ko ñu ne ay fan sam lañu nga ndaw yi dañu yeg ngeen gis kenn rek ne ki moy suñu fans ñu set ci ko ñu nekk ñu bari biñ ko set sé di way ay wayam yo xam mo ko doon way xam nga kenn jaarul leen dañ ko deg rek ñu mën ko biñu waxé paré lima ci yéru moy mom daf na leen yéne bi sallallahu alayhi wasallam mom dé bu paré biñu waxé lolu paré mo leen yéne sallallahu alayhi wasallam nan la yaay tu wallahi mo ngi ko té rapport gaani na yalla ko yalla yeu te jeegal ko mune le sallallahu alaihi wasallam la baye tuddu xamnu ko mune le sallallahu alaihi wasallam yaay dañ na tuddu waxnu ko fu mu juddo xamnu ko mune le ah li ngeen def ni de baax waye nak bu ngeen door door won ngeen xam ngeen le sallallahu alaihi wasallam moy kan moy le c'est ça ko lolu muy tektal moy ndaw yi dañuy fex wuti ci biiru aduna yi top way kat yi fecc kat yi bëgg leen sopp leen di def ñoom li ñuy def dafa am benn ane ñu xëy école ma gis xalé yi ñuy xëy ñoom ñëpp ñu ngi taf seeni bëtt te kenn dooru leen kenn gaañu leen ñoom naccu ñu mais bu xëy ñu taf ko parce que dafa am mbir bu ñu bëgg mu bëre ñu xéx ñu mu xéx di dooru ba tax R4 bi mu taf bëtt bi ñu xëy ñu taf seen kon influence yi dafa bari ci dëkk bi way juri nañ ci taxaw xolaat seen doom xalé yi tay ko ci gis yéré mu ngi ci bind tour benn footballeur wala benn baykat wala benn fecc kat lolu way juri bonu sétan yow ñu koy jox mu nekk xana sax bu dée way juri mu bind sa tour yow yow ba ko way ko koy sétan bu mel non yow yëpp dañ koy bayyi ñu continuer té lolu dafa nek ay video yo xamné da fay yaq ci ko influence bo moy waral xalé yi légui ñu gën